Stopper ça. Et aujourd'hui, c'est le même scénario. On n'a pas peur de Macky Sall ni de son je sais pas quoi, de son procureur Bassirou Gueye. Qu'ils arrêtent tous les Sénégalais, qu'ils emprisonnent tous les Sénégalais. Le combat continue. Le combat n'arrêtera jamais tant qu'on aura des poltrons comme Macky Sall et des tirailleurs comme Macky Sall. Tout ce qu'il fait, il le fait parce que c'est le petit Macron qui lui dicte ça. Et nous, on s'en fiche de la France. D'accord. Tu as l'offre qu'il fait, est-ce que vous avez dit que vous avez fait l'aéroport? Si nous avons fait l'aéroport, il faut que nous sommes africains. Si nous avons tout mal, Djapoko, tout mal, Djapoko, Geneko, Sénégal. Nous sommes lu ñaaw lu ruslu loo xamante ni honoré wul Sénégal. Loolu la suñu président boo xamante ni bi muy def loolu dëkk bi amul sax gouvernement. Donc ban ministre moo signé arrêté boobu dëkk bu amul gouvernement nan la ministre di signé arrêté ban ministre la dëkk bi amul lu dul président amul assemblée nationale amul gouvernement la capitale n'a pas de maire. Il n'y a rien du tout. Et il se lève un jour pour nous dire arrêtez, di ñu wax waxu arrêtez bu ministre de l'intérieur. Quel ministre de l'intérieur? Na Macky Sall bàyyi sénégalais yi muy fowee fo bi muy fo ñun ñoo ko gën a nekk xale gën ko mën a fo su fekkee taalkatu dëkk la ñoo ko dàq taal dëkk na ñëw aywa bu bëggee taal dëkk bi dinañ ko ci suivre te moom mooy tàkk ba jeex tàkk mais dëkk bii du ko taal du ñu taal moom nag bu deful attention dina tàkk ba jeex tàkk et ça man maa ko wax. ginnaaw expulsion bi nag yan action yi ngeen fas yéene action yi ñuy fas yéene mëne mooy Macky Sall su bàyyiwul li mu nekk di def moom dootul am jàmm ba keroog muy jóge ci réew mi jàmm bàyyi na kaa am fileeg mayul sénégalais yi jàmm li mu nekkee dafa ëpp te lu ëpp tuuru nit ñi boobu ba léegi ñu ngi doon nekk ay diplomate di jéem a màgg di toog gis ñun on a l'impression que depuis que Macky Sall est au pouvoir sénégalais yi ñoom ñooy état bi ñoom ñooy dof yi ñoom ñooy mbaam xàll yi ñooy jàpp nit ñi di provoqué di leen saaga di leen tëj ci kaso bi mais jeex na tey na defar ay yeneen kaso yu bëree bëri te xam ne dina ci tëj sénégalais yëpp. mais Kilifeu li ñu bëggoon xam mooy Kémi yi expulsé nañ ko wala mu ngi fii. mënu ci dara jabaram mënu ko gis. bon mënuñu ci wax daal parce que jabaram mu ngi war a naan ay garab jabaram mënu ko gis kenn mënu ko gis ay avocat mënuñu ko gis kenn xamul. kii ci groupe Y'en a marre dafa am yeneen nit yi ñu fi jàpp. jàpp nañu Thiat ak Simon te fi ñuy wax ak yéen ñi xamuñu fan la ñu nekk mais loolu moom lu ndaw la. parce que ñun ak kaso yàgg nañ ñun ak ay jàpp yàgg nañu du ay jàpp moo ñuy tax a bàyyi kenn di def naka su dul noonu ci dëkk bi. dañoo dégg ay sànq ay kii ne dañ leen dóor ba pare balaa ñu leen di yóbbu. est-ce que jàpp ki tudd Guy Marius Sagna ci li ñu fekkee teewee ko. parce que mënuñu wax ci Thiat ak Simon li ñu gis mooy jàpp nañ leen téye nañ leen mais Guy Marius Sagna jàpp nañ ko di ko dóor comme xar dañ ko tabassé presque à mort. C'est un être humain c'est un Sénégalais bu taxaw ne il n'est pas d'accord ak li nga xamante ni moom moo nekk di xew ñu jàpp ko torturer ko dóor ko mais maa ngi waxaat encore nos frères gendarmes et policiers ñu garder seen lucidité dese seen lucidité te xam ni Macky Sall jarul ñuy dóor benn Sénégalais 2011 il était le plus grand poltron du pays buum jàpp doole Sénégalais yi di ko utiliser contre les Sénégalais fii bi nit ñi di jóg ñëpp xam nañ ñu jugoon il a jamais été présent dans les combats il a jamais été présent au front c'est aujourd'hui qu'il a l'armée qu'il a la police qu'il a la gendarme qu'il a les lacrymogènes di taxaw di ñu ko jaay ñun ñi nga xamante ni tey loolu ñun ñëpp ñun loolu sénégalais yee ko xeex bu yeboo mu xam ni bu fekkee day jaay mën a taal dëkk ak mën a fitna bu yeboo mu xam ni na defar yeneen kaso te xam ni dina ci tëj ñëpp bu du yomb ci moom bu yeboo mu xam ni bàyyi naa yomb ci moom fii léegi mayu sénégalais yi jàmm bàyyi naa am jàmm moom. merci beaucoup. bon information baa ngi noonu ba tey kenn xamagul ndax Kémi Séba dugg na avion wala duggul avion mais fii xibaar ñu xamal ne groupe Y'en a marre am na ñu ci jàpp ñu ngi fii nag ci aéroport bi di xaar suite événement yi. On se retrouve bientôt pour notre vidéo live de Leral.net. N'oubliez pas de télécharger l'application qui est disponible sur Google Play et Apple Store. Merci d'aimer la page Leral et de consulter le site pour plus d'informations. Leral vous informe en temps réel. Merci beaucoup.